salaamaaleykum message bi maa ngi koy adressé waa Sénégal bon maa leen di nuyu yéen ñëpp si seen tur de ak si seen sant man nag maa ngi France donc damay lancer appel vraiment parce que ça me tient vraiment au cœur Kounkandé dafa waxoon ne bésu tam xarit dina xar géej gi bon tey la bésu tam xarit actuellement il est 8h30 heure de la France dama bëggoon profiter vraiment si occasion bi parce que bëgguma di du may faral di def ay vidéo tout ça di wax si li nga xamante ne concerné wu ma mais lii vraiment ça concerne tout le monde. ndax affaire bi dañ si war a profiter yu mel ni jeex fi ay charlatans yi nga xamante ne xamuñu dara ñu nekk si médias yi certains médias ah ñu leen di may doole ñuy wax. mën naa lii danaa def lii te loolu yëpp ay fenu kese di lekk xaalisu askan bi di nax nit ñi di jaxase nit ñi Sénégal ñi ko guuxal dafa bari te ñëpp buñ naree dal ci kawam da ngeen koy rey day déet bu leen ko rey di doon assassin Kounkandé jël leen géej gi di ko jaayal di ko kung di ko kan kung kan jànq mbala jeeg bu ñëw ci marché ba jënd si géej na dem si Kounkandé dañ koy teg ci place publique bi muy xar géej gi di ko jaay morso juróomi dërëm du ngeen ko dóor di ko gaañ mbala ñu koy rey ak xeesalam j'ai toujours dit que Kounkandé c'est pas possible mu xar géej gi ñu naan xaarleen ba bés ba kii wax si moom sax ñàkkal sa bopp fayda la franchement charlatan yi nga xamante ne ñu ngi fees del Sénégal ku nekk naan maa mën lii ngeen leen di may doole di leen kii ñu nekk di nax nit ñi di lekk seen xaalis loolu waxu leen ci nit ñi nekk fii di xiif di dee corona bi di rey nit ñi fii ni Sénégal ni kenn xamul dëkk bi mel ni tulloog male ndaxte am na ñoo xamante ne bu ñu añee duñu reer suñu reere duñu ndékki benn repas ci journée bi la ñuy lekk te am na ñoo xamante ne balaa ñu am lu ñu lekk danañ dugg fu ne danañ def lu ne pour am lu ñu lekk loolu waxu leen si loolu toggu leen si média yi di ko wax mais ngeen nekk fii di may doole Kounkandé lii dafa war a jeex ay charlatan yi nga xamante ne xamuñ dara ñu teg leen ci télé bi naan kii mën na lii na fa jeex lii lan la nit ñi dañu sonn li ñu war a wax Sénégal dafa bari li ñu war a valoriser te valoriser wuñ ko dafa bari loolu defuñ ko lu dul ça fait plus de 1 mois ñu ngi topp di may ka nga xamante ne muy Kounkandé xamul dara nekk si di nax nit ñi ñu koy may doole di ko may ay buzz ñu koy dëggal di ko dëggal léegi nag man de bu ma nekkoon Sénégal de bokk si autorité yi wallaahi Kounkandé dana xar géej jël leen ko fa mu nekk joxati ko yóbbu ko na ko xar su ko mënul xar Kounkandé dem leen jël géej yi yëpp ñi nekk Sénégal lépp tegal ko si marché bi di ko dagg mu koy dagg di ko jaay comme ne na dafa bëgg a dimbal askan bi di jaay géej gi di koy xaral géej gi muy xar géej gi di ko jaay sama xol bi dafa jeex ba ma ne loolu moo tax ma ne damay def vidéo bi su jàllee baax na su jàllul baax na mais moom Kounkandé moom vraiment Kounkandé non su ngeen ko bàyyee nii di ko continuer di ko may buzz di ko defal ay vidéo billaay ma xamante ne Sénégal nag moom nag wax dëgg ak yàlla nag ngeen baal ma yéen a ngi amal xaw ma sax lu ma war a wax nitu ñoo xamante ne nekk fii di fen di nax nit ñi di fen ngeen koy may doole Kounkandé mii billaahi su ma amoon autorité mbala ma am la nga xamante ne pouvoir non Kounkandé naa ko mettre en action loolu dafa war a jeex Sénégal dafa métti dunduma fa nag ndax fii laay dund France mais Sénégal ñëpp xam nañ ne dafa métti mbas maa ngi nii nit ñaa ngi dee suba ngoon guddeeg bëccëg nit ñaa ngi dee ak xiif nit ñaa ngi feebar inondation baa ngi mel ni tulleeg mal la ci dëkk bii agresseurs yi violence yi pédophilie yi lépp man mënuma wax Sénégal ni mu mel dafa bon dafa yàqu Sénégal meltoon nii bu njëkk Sénégal golo gu jot dugg def lu la neex dem sa yoon ku ñëw def lu la neex dem sa yoon golo gu jot dugg si médias yi certains médias wax mën naa lii def naa lii médias yi di leen may doole certains médias di leen may doole ñu nekk fii mais loolu dafa war a jeex Sénégal